benn la du ñaar maa ko moom muy sama xol jox naa la ko ak i bëtam yaa fatt samay nopp tëxlu si ñoom bëgguñu lu dul ñu xuloo te man tàmmu naa sa jikko bëgg naa la chéri baby foofu ma pare naa yàgg na jarab yow ma bëggeel gi ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dëgër su ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté baby jox ma sa xol ñu dund réel la ma bañ du ma nangoo nga ci teg sama xol soxna may ku sa yaay lépp laa lay nebee ma bañ du ma nangoo nga ci teg sama xol wala yoo ñu def fu sori lool ma bañ du ma nangoo nga ci teg sama xol sama xol ñu dund bëggee lool ma bañ du ma nangoo nga ci teg sama xol yow baby girl suñu xoowee guddi gi damay jooy ba fajar sama xëyee mel ni du man di la reyoo ngoon si ma jooyaat ba fajar shibiri biri biri ba iree ma suñu challenge mooy doolele baby bul tiktok sama xol yow li nga lan ko ëpp na statut ubbil commentaire say noon mën a xool wër naa la fuut ne seet naa la fuut ne fi ma mujj mooy abonné naa la abonné ma ci sa xol baby ñu dund réel la Mati Ngom sama mag yu baax gi Soxna Jeng mooy sa yaay loolu dëgg la Papa Omar nekk sa baay mi ñi tuddee Babacar bu ndaw mbëggeel gi ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dëgër su ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté baby jox ma sa xol ñu dund réel la ma bañ du ma nangoo nga di teg sama xol soxna may ku sa